toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Waaw Gamou Mabo 1900 maam ñu ngi toll ci 55e édition. 55e édition ban nga commencé ak léegi waaw. kan moo ko njëkk a gàmm. waaw sama maam nag moo fi njëkk ubbi gàmm moo wax dëgg yàlla moo ko commencé woon mooy si Ndar Alaaji Modou Ko Mabo si Ndar Alaaji Modou Ko Mabo moo ko doon waaw. waaw fi mu ne nii nag xalifa bi moo ko seere muy Moustapha Ka xalifa Serigne Mahamadou Moustapha waaw moo ko seere ak ay rakam waaw ay rakam ñoo ko seere fi mu ne nii Mabo ñu ngi ci 46 villages. ok 46 villages si leen toll jamono bi commune bi loolu la ëmb. lu ko mel ni boo jaaree nii Rara yaa ngi jot Daari Wanaar ak Wanaar gu mag boo jaar yaa ngi jaar nu mu tudd yaa ngi dem Tamba Jaaxa boo fa jógee yaa ngi dem Kër Mademba boo fa jógee yaa ngi dem Kër Katim boo fa jógee yaa ngi dem Siin Ma Damel boo fa jógee yaa ngi dem Sanc Jaamal boo fa jógee encore yaa ngi jublu ni Kër Baabu dem ba Barkeeji dem ba yeneen dëkk yu nekk ci maam 46 villages la daal rek ci gàttal. waaw taalibe bi nan la ñëwee rek la ne ñaax ñu ñëwee ko waaw da wax dëgg yàlla gàmm gi daanaka ñooma xalifa bi Serigne Mouhamadou si Ndar Alaaji Modou Ko Mabo sama maam ba muy commencé gàmmo moom la woon ak ay taalibeem ñoo fi njëkk gàmmo kon mënu maay wax moom ak doomam moom ak ay taalibeem ñoo njëkk gàmmo ñu ràññee ci lool ku ci mel ni sama maam laa ko mën a tuddee muy Serigne Mahamadou Mor Seck Jaabi Alaaji Mor Seck Jaabi jikki ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla yokk mën-mënam ak kattanam ak sama maam taxa kasa malem odor sa konedi ak sëñ Mor Seck Jaabi ak ku ci demee ni ba Dimisqa Alaaji Adama Sall Dimisqa di doomu suñ sëriñ Alaaji Habib ak ñeneen muxaddami taalibe bi yëpp ak ku ci demee ni ba Mbuur Serigne Mahamadou suñu Alaaji Njaga Siin sa Mbuur da ànd ak délégation bu mag da ñëw ba taalibe mi sax ñëw neen mën na wax ne ñëw neen démb mu nekk mu xadam yu mag daal ñuy ñëw ci gàmm gi parce que ñoom daanaka ñoom moom gàmm gi. waaw Mabo am na lycée am na GEM ba am na ñeneen ñoo xam dañuy jógee foofu dañ ñëw transfert da ñëw Mabo da jàngi ci lycée bi. Mabo moom li seen jafe-jafe bëri na lool maam du mu taay da ko wax mooy comme suñu yoon yi nga gis Rara bi yaakaar naa en 2008 2009 la leen ko fi def jamono Ablaye Wade ba tey ñu ngi souffrir ci yoon te yaakaar naa yow mu jaar ci yoon yi gis nga nu mu méttee beneen bu topp ñu ngi souffrir yi tamit ci wàllu maanaam ndox mu neex bëgg nañ ko lool. beneen bu topp ñu ngi souffrir ci yu bëri parce que Mabo amul garage yaa ngi dégg Mabo amul yoon Mabo mën nga wax ne Mabo dafa manqué lu bëri daal courant bi doyut dafa manqué lu bëri moom daal état nu ñu mën a dimbalee nan am yoon daal moom moo gën a soxal askan de Mabo assemblée nationale alors am nañ ko waaw parce que ñaari député ñu ngi fa ku si mel ne monsieur Samba Dang nekkal fa bu nga demee nag li si Yewwi Askan Wi la fa toogee waaye su fekkee ne pour Benno Bokk Yaakaar ñu nga demee Ndëri Lum waaw moo ñu fa toogal da lay ñaax rek parce que buy Ndëri Lum xam naa jafe-jafe Mabo buy Samba Dang moom dama koy gis tout le temps da ko suivre daanaka 46 villages si Mabo yi ba si ëpp ba Kaffrine bi yëpp ñëpp a ngi bàyyi xel Samba Dang parce que day wax mu ngi wax si jafe-jafe kana yàlla maam dama yaakaar ne moo dogalagut mbir mi waaye moom ñu ngi déglu mbiram wax dëgg yàlla da ko ñaax pour mu gën a dolli Ndëri Lum ñu ngi lay tàllal si ñu loxo parce que ñun nga fa toogal ñun 46 villages yi nga fa toogal département Birkelane nga fa toogal dala ñaanal nar a jik te nga mën ñi dimbale dañu bàyyi xel parce que sonn nen ci yoon benn sonn nen ci wàllu ndox mu neex Mabo amul ndox mu neex ak yu bëri daal yoo xamante ni waaw ak poste de santé bi wax dëgg yàlla nag poste de santé bi moom mu ngi fonctionné mu ngi dox waaye bëgg nañ pour mu gën a dox. fii am na poste de santé. non sant Mabo amagul poste de santé waaye dañ maam benn poste de santé rek mooy bi si Mabo marché noonu. population Mabo takku taxaw parce que ñun ñoo war a mën a defar ko Mabo ñoo ko war a mën a defar mbir moo gis ay xale ay mag ñoo koy defar ay xale ñoo koy defar n'est pas mag ñi li may lancé sama xale yi sama morom ñi mooy ñi takku taxaw parce que ñoo war a mën a defar Mabo waaye nag xale day taxaw mag moo war a nekk ci kanam dëgg dimbali
pour mu mën a am doole kon suñu député yi ñooy suñ doole ñooñu war a mën a jàppale ndaw ñi tamit ànd ak ñoom ñu yëgati ndoo dóorandoo Mabo am lu mu bëgg parce que Mabo jamono bii Mabo ba tey Mabo amul tali Mabo mën a wax ne Mabo te yaakaar na yéen journaliste fi ngi dégg Mabo da ngeen yaakaar ne Mabo mu ngi sa kaw a kaw te Mabo fi mu toll nii booy ñëw poussière bi dana la rey yoon yi naqari na ku fi ñëw da nga tooy Macky Sall ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu gis ñun population Mabo sonn nañ lool xale bu ndaw laa ay wax dëgg yàlla nag am na lu ma yaakaar lu mu dund si biir Mabo ñoom maam Cheikh Sadji mu rek Mabo moo ko doon def yàlla jëlee na ko fi da koy ñaanal yàlla yokk leeram bar saq tax ñi barkem bi si yaay Seydou Wujodi ñaanal xalifa bi Serigne Mahmoudou Moustapha yal na ko yàlla yàggal ko si kanam njaboot gi yàlla na ko yàlla yokk kattanam yokk man-manam yàlla na ko ni ñëpp déggal si barke Seydou Wujodi ak ay rakam ñu mën a topp si kawam di yëgati ndoo di dóorandoo si barke Seydina Mohamed. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.